auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim iftax liyal yowma bil muxtaari sayduna abwaaba xayrin tajurun risqa yibaana waftax lanaa kulla baabin kunta fatiho li saalihiina min al xayraati allahu mbokki jullit yi mbokk yi baaxoo seetaan seen télévision Al Amine TV dellu sit nan ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko baaxoo di amal seen bopp muy émission lasraar waaye ndaanaan la ci gox bi mu nekk bu ñu waxee kooku xel yëpp day dem ci kenn koo xamante ni taalibe maam Cheikh Fall la sopp ko lool muy Serigne Lassana Diédhiou tey ñu ñëw seet si ko ci émission lasraar comme ni leen ko waxee woon rek incha allahu rabbi lépp war a leer mu jénneel ñu xam-xamam ci li nga xam ne ci moom lay faj ak ci wàllum ñaan yi nga xam ne ci lay yëngu koy nuyu ni ko salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim waaleykum salaam wa rahmatullah. maa leen di siyaar bu baax kenn ku nekk tuuram ak santam. ok jërëjëf sëriñ bi ci sa nuyoo yu am solo yooyu noonu ko defee ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax xam naa bu ko defee dañuy dugg ci waxtaan bi buñ bëggoon a xam kan mooy sëriñ Lassana. bisimilah man maa jógee Casamance laa juddoo waaye maa yaroo fi Dakar dëkk bi ñu naan Malika kàcce bi ñu naan Malika kàcce Joola. gis ni léegi dafa commencé yëngu ci wàllum ñaan wàllum faj da nga ko loo jàng la wala lu nekk ci yow la wala loo donn la wala nu mu demee. noo donn ma ko te jànguma ko xëy na suñu kéemtaan mooy ñëw suñu bor mooy ñëw waaye lépp dama koy delloo saa su nekk di ko wax lépp Cheikh Ibra la. bu ma ko commencé bu ma demee dëkk ba mu waajur làqu ma départ bi muy gaañ moom mi làqu jour dimanche man ma départ bi dimanche et jour lundi fekk naa ko ñu rob ba noppi bu ma demee foofu noonu fi ñuy waxtaan noonu dafay jéggiri men gisootuma sax waaw gisootuma la ma daal daan bu ma daane noonu affaire yi instant mo daf may yóbbu te moo ba sa àll ba def naa ba presque 2 semaines waaye nag bu ma gisee boobu ay dafay mel ni ay téeméer Cheikh Ibra laa gis si la ma expliqué mu daal di jël garab bi man garab bi soo ko jëlee bii mooy faj lii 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 bu ma jógee foofu noonu lendemain bi mooy jour jeudi ci laa demee àll bi tàmbali jël ay garab di dagg di def ñu ñëwee ma faj dëgg bi nag ci lañ commencé di xama di bàyyi xel si xale bi. acca kon ba tey bu ñu dellu si waatee léegi point yooyu leer na kon mel na ni kon Cheikh Ibra moom moo la woo wala mu wan la boppam tegtal la garab yi nga war a composé nangam saaga nga commencé di wax yi nga xam ni mooy li nekk ci yow léegi après daa àndoor loolu maanaam bi nga xamee ni xam-xam bi dugg na ci yow rek ba nga yëg ni xam-xam bi dugg na ci yow sa basé wu maanaam après nan nga mujj def bi nga yëgee ni fi mu toll affaire moom fees na dell ci yow fi mu toll bu mu bëggee dugg ci waxtaan bi dëgg pour mu neex ndax mbokk yi ni teewlu ku ci nekk ak jàngoroom te yàlla suñu borom am na lum la may nga war koo faj léegi yan xeetu faj moom nga ëpp looy faj. man dinaa faj hémorroïde dinaa faj asthme dinaa faj diabète dinaa faj estomac dinaa faj ulcère dinaa faj cataracte góor bu tële jigéen bi nga xam ne di gis mbaax fu mu toll jigéen bi nga xam ne nekkul di gis mbaax bi nga xam ne dafay am ay tàng du ruux néew yi ki nga xam ne loo yóotu mu tëla loo yaakaar mu tas ku bëgg a samp sa alal bëgg a tukki mu tëla ku am soxna bi nga xam ne xëy na tout le temps da nga di dëkk ci riiroo rek nga bëgg sa soxna mu toog. kon baax na léegi ñu dellu si waat ba tey mbokk yi ñu fàttali leen yéen a ngi seen émission lasraar ak Al Amine TV ngeen ci ànd ak seen bokk Seydina Aline Diop tey ñu ñëw seet si kenn koo xamante ni daanaan la ci gox bi mu nekk muy Serigne Lassana Diédhiou Baye Fall maam Cheikh Ibrahima Fall bi ba tey yéen a ngi dégg ci mboolem xeeti faj yi nga xam ni moom lay faral di faj ba tey Serigne Lassana duñ la bàyyi ginnaaw bi nga xamee ne affaire bi dugg na la nga nekk Casamance lan moo la indi Ndakaaru. waaw may ñëw ba fii nii Cheikh Ibrahima moom waxoon na ma ko. nag lépp trace la ren maa fii nii Ndakaaru dese na ma ñeenti bërëb. des na la ñeenti bërëb maanaam première barab bi mooy Casamance deuxième barab bi mooy Ndakaaru dese na la yeneen ñaari barab yooyu yan ñaari barab. waaw barab yooyu ñaari barab yooyu jaam yàlla kenn ku ne di nga si teg bët te boobaa kenn ku ne dina gën a déggaat sama maqaam. dégg naa Lassana boo ñëwee Casamance këram da ngay fekk mu fees dell tellement que ay mbana lay teg pour jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo fay ñëw di faju si. waaw loolu mooy lu mu la nekk da loolu yëpp wax naa si njëlbeen ma ne du Cheikh Ibra lekket bi jëmm jële waxoon na ma ko. ban lekket. bii moo lay tiim bu mu la woon nii am na lu mu la. lekket bee. adduna bi lépp fii la ne.
mais man wax nga ma ko hors antenne mais wax ko ñi nga xam ne ñooy seetaan Al Amine TV ñu mën a xam leket gi leketu lu mu doon sa waay jottali ma leket googu ma xool leket gi moom lan moo ko tax a jóg. kéemtaan Cheikh Ibra lépp la mbiram lépp fii la ko def te leket bi. waaw leket gi waaw lépp si la ne. waaw mën nga koy yëkkati. gaa yi gis ngeen leket gaa ngi nii mi ngi nii Cheikh Ibra Fall ci la def bagage yi mu war a kéemtaan yëpp ci la ko def leket gi lan moo ko sabab leket gi. nag pour muy jàkkaarloo man bu muy ñëw leket bi la may indiloon këll bi nii mu def si lu weex tàll waaye boo xoolee da ngay jàpp ne suuf la waaye du suuf la waaw mu ne tibb di séddale jaam yàlla te loolu du jeex moom. te ku waaw lu fi nekk du jeex te ku ñëw aajam doo fa jóg mu ne ki nga xam ne képp ki nga xam ne dinañ ñëw ci yow te aajam dafa doo egg si kon loolu Cheikh Ibrahima moom moo ko wax. leket gi moom tàmbalee nga ci di si mosal gaa yi wala leket gi tàmbalee goo di si mosal. moom tàmbalee gu ma ko. lu tax tàmbalee goo. waaw kasa sànq bu ñu toog fii waxoon naa la dafa am loo gis sart par sart. daal moom dégg naa moom ku ñëw ci moom aaju boo mënti am lu mu rëy boo fu duggee bu la joxee ay garab boo jéenee tàggale koog loolu. man dégg naa man du ma lay doy man damay bëgg nit nga ñëw ñu jëflante rek moo gën dégg naa. Laasana ñaata lay seete. man 500 laay seete téeméer. sëñ bi yow téeméer tuuti na de yow gars yi di seete ay 50 000 am na ñoo xamante ni sax ay 30 000 ñii 20 000 seet bi gën a tuuti 5 000 yow ngay seete téeméer. waaw moom laa de xam nga sànq dama la ne Cheikh Ibrahima dafa may expliqué lu wax lu leer ne lépp da lay fekk si. lépp da lay fekk si mais mais tamit nit ki seetal ma nga dugg ci ay rawxaanam xom moom lan moo ko baare lan moo ko kale sarax yi moo ko war a décortiquer lii ak lii mais seet xam nga seet yombut. boo andee téeméer ma seetal la man sart rek laay doxee si ndigal rek. ci lan ngay seete petaaw wala ndox wala lan ngay seete. dinaa seete loxo dinaa seete ndox. loxo maanaam nit day tàllal loxoom nga xool ko wala. ma seet petaaw dinaa seete si xob garab tamit. xobu garab nan la ci nit mën a seet. waaw kenn taan suñu borom la rek. léegi lu jëm ci wàllum ñaan pour nit nga ñaanal nit ñaata lay joxe ci xaalis maanaam somme bi gën a bari wala ñaan bu ci nekk ak prime. waa dëgg yàlla boo bëggee dëgg-dëgg musuma ñaan lu nit lu weesu 50 000. 50 000 francs. sëñ bi 50 000 bari na kat 50 000 ci la sarax yi bokk wala sarax du ci bokk. musuma weesu ñaana nit lu weesu loolu. ñaanu doomu aadama mënul weesu 50 000. waaw man laa wax keneen nag xaw ma say biiram man laa wax musuma ñaanu nit lu weesu 50 000. maanaam say ñaan daal li ci gën a pire moom te gën cee seer mooy nit ku bëgg jabar mu tëkkoog asthmatique ak lépp xeet yooyu nga xam ni lim nga ko fi sànq daal yooyu yëpp lu mu ci doon daal matul 50 000. soo génnee soo gisee nit ku am asma nit bu góor bu tële indi ko. góor bu tële. waaw. ci ñaata fan nga koy faj. ne lu aajul fan. kay da ngay jox mu naan mu jóg. jox mu naan mu jóg. waaw kay aajul. saa sëñ bi lii neex na kat. kooku aajul fan ay asma bi ki nga xam ne dafa am asma bi pompe sax lay utiliser bu ñëwee jël pompe bi sànni ko si tuus ba. léegi yan xeetu garab nga nu mën a may yoo xamante ni mën nga koo baaxee mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Al Amine TV. garab asma bi moo fi nekk waaye nag asma bi loolu yomb na mën naa la ko baaxee. xam nga asma gis nga soo jëlee garab banaana. banaana soo daggee nii branche bi kii bi nii. maanaam ni mu taxawee nii. waaw nga dagg nii nga xar ko da nga gis benn car bu weex bu nekk si biir. kooku noonu soo ko jëlee noonu nga baxal ko lu toll ni à peu près lu toll ni demi-litre ndox nga baxal ko nga jox ko mu naan nit nga xam ne dafa am asma ba soo ko naanee dafay tàggoo ak asma. benn yoon la ko naan wala ñaari yoon. moom na ko naan même ñaari yoon baax na. tey sëñ bi ñu ñëwaat ci ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew wala soit est-ce que yaa ngi am ñooy jëflanteel ñu nekk bitim réew wala nit ku ñëw andi visa am andi passeport am bëgg nga ñaanal ko pour mu dukk ji est-ce que yooyu yaa ngi ciy yëngu. non si wàll mi nekk ñu ngi ab muur yi nga xam ne ñu ngi Europe damay jëflante ñoom lu bëri damay jëflante ñoom. sëñ bi nit kuy jàng bëgg ay BFEM wala ay bac yooyu loo ci man ko gaaw na.
yow li gaaw sëñ li gaaw ci yow bari na de. waaw Cheikh Ibra moom lépp kes. nit kuy jàng daal bëgg ay bag ak yooyu yaa ci gaaw. bagage mi ngi fii nii su ma la ko woon sax nga xam lépp dëgg la. tey comme ni ma la koy wax li ma la ko laaj sànq rek ñi nga xam ne ay jigéen lañ te wàllum rab téye leen tere leen a am jëkkër ñooñu nan nga def ak ñoom. xam nga d'abord nit ki balaa nga xam dafa am rab wala amul rab yomb na ci nit ki waaw soo bëggee xam yomb na même moom si boppam sax su bàyyi xel tuuti aajo dem sax si sëriñ bu xoolee boppam rek war naa mën a xam man mi am lu nekk si man wala am lu nekk si man. nit ki nga xam ne dafa amee feebar boo xoolee moom mandarga mi fi bëri lu muy feeñ si moom buy tuur ndox bi dafa dul weex. tuur ndox bi du weex. day changer couleur. changer couleur rek cela veut dire que am na leneen lu nekk ci moom loo xamante ni bokkut ak. tuur ndox danga moom na bàyyi xelam dafay jaune dafay bëri li muy gént si ak jaxasoo góor. xamal ni moom de lii de mi ngi si moom. mais nit koo xamante ni li ma bëgg daal mu leer mooy nit koo xamante ni rab moo ko tere sëy wala yu demee noonu bu ñëwee ci yow di nga ko ñaanal wala nit ku bëgg a jëkkër rek daal wala ku bëgg a jabar. bañ a ñaanal dem jëkkatu lu gaaw xanaa bañ incha allah. nga ñaanal ko ci lu gaaw mu am jëkkër. waaw daa am borom kër waaw. nit kuy liggéey nekk ci donkaase suñu borom ubbil koy buntu xéewal des fois nga gis xam naa ne gars yi ñi mëwoon ko wax mais dinaa ko wax da ngay gis koo xamante ni ñaari ay wujj yu nekk ci kër kenn ki gis ni doomam mi ngi am kay amut wala nit rek ndax nit dafa am ñoo xamante ni yàlla da leen di da leen nattoo wala sax ñoom danoo nattoo seen bopp ak soxor seen morom di am dara di kawe ñoom amuñu dara ñu bëgg koo yàqal liggéeyam kooku bu ñu ko yàqalee liggéeyam est-ce que mën nga ci dara mën nga ko delluwaat fi mu nekkoon. ok mën naa ko delloo waaye nag loo gis tàmbalement si njëlbeen mooy nit laataam bi ñuy tabax këram waaw miy dëkk dafiy def ñaan bu si defee ñaan boolem képp ku fi juddu ak ki fay dëkk duñu xuloo mukk man maa la wax loolu noonu. kër gi daal ngay dëj moom def fa loo xamante ni ku fa mënti nekk rek daal coow du fa am. coow du fa am même boo wanee ginnaaw sax doom yooyu noonu dañuy jàmm lañu am ba mu boole wanee ginnaaw duñ jubóo duñu xuloo mukk ba ilaa yawmi diin. sëñ bi ko loxoom bën na koo xamante ni alal ju mu yor rek mu naaw. waaw kooku yomb na da nga bind rek jox ko mu sàngoo ko loo yor dina barke loo yor dina yàgg si yow di nga xam fi nga ko dugal. ba tey mbokk yi ñu fàttali leen yéen a ngi seen émission Lasrar ak Al Amine TV tey ñu ngi fii ci kër Serigne Lassana Baye Fall Lassana Diédhiou ba tey ñu continué rek di waxtaan ak moom Serigne bi ñu gis ni teg nga ay xaatim yu bari comme lu ci demee ni xaatim yi yii lan moo ko tax a jóg. voilà yii nii li wàllum fetal la. wàllum fetal pistolet ak yooyu. waaw pistolet waaw du tàkk. maanaam boo ko takkee ñu dóor la pistolet bal bi du dugg. non dafa du tàkk day dugg. bal bi moo du tàkk ci boppam. li ñaata nga koy liggéey. bii moom xanaa jëmm ji ñëw bu ñëwee ñu toog. autre chose. incha allah bii. kii mooy ki nga xam ne xelam neexut si njàng. bu ñëwee ci lii nga koy liggéeyee pour xelam mën a neex. bind nii nga def ci lem 1 litre lem xale boobu xelam dafay neex si njàng bu doon ki nga xam dafay tàmbalee jàng du mos a jël 2e paire rek. ñu ñëw ci bii nag lu muy def. kii boole ñaari nit mi nga xam ne xëy na mu wàllum bëggee la. xemtaan di gën a bëri yu may liggéey fii la nekk. kii galaaj bi il est tellement dangereux li mu tuutee nii. dangereux ci nit ki koy takk wala ci nit ki ko takk. nga xam ne gaan ku ko yor nit mu ko mën a moytu ko. ku yor galaaj bi bu yeboo ñu moytu ko. waaw moytu ko bu ko jege. la moo tax biir ak diir dund boo ko songee day yàq. non maanaam la moo tax nga defal ko nit comme par exemple nga defaral ma ko man ba pare man nit xamuma mu may maytu. waaw moo la nit ki xam nga nit ki moom doo xam ne kii yor na ko moom bëri na fi léegi àdduna bi bëri ñi yàqu
te lii moo leen di yàq si yaa ngi dégg bu baax may wax adduna bi tey bëri nit ñu bëri ñaa xam ne ñiy yàqu te xam ñoom lu leen yàq mooy tooñ nañ ki ñu waxtu tooñ waaw kii kooku tàkku na nga moytu ko sori ko bu ko jéggeeraat ko tongoo du koy fi yanni sinon da ngay yàqu. acca mën ngaa teg foofu sa baaraam mbokk yi bu ko defee incha allah rabbi ba tey yéen a ngi seen émission lasraar ñu ñëw tey seet si sëriñ Lassana Diédhiou waaye mbokk yi da ngeen teg foofu seen baaraam bu ko defee incha allah rabbi ñu dem rési am nañ fa ay kàddu témoignage yoo xamante ni yu am solo la ñu déglu ko si jëmm ji nga xam ne moom moo di sëriñ Lassana. waaw yàgg naa jëflanteeg moom te tamit li muy def nii dañ ciy sant yàlla bu baax parce que jeune la bi nga xam ne li muy def gëm na ko te tamit mën na ko. waaw man mun naa la ci jox firnde parce que feebaroon naa mu jox ma ay garab te garab yi boobu ba léegi gis naa ci tan boobu ba léegi maa ngi nekk sama jàmm bu baax. lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci tund bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew daal pour ci sëriñ Lassana. waaw dama leen di wax rek yàlla wàcceel nañu fi ki nga xam ne ku am sa tawat soo ñëwee ci moom mu saafarawu parce que li muy def mën na ko sànq waxoon naa la ko sama biir wax. parce que ay garabam baax na te tamit ab taalibe la waaw ab taalibe bi nga xam ne dara mettiwul lépp da koy def te yàlla tax. sëñ bi de moom li ma mën a wax ci moom mooy ku mën lu muy def la ndaxte ñun certes dañ fiy fréquenté lu bari mais du ko génn yu ñuy gis nit ñi di ko dugg di génn rek moo tax ñu gëm ni lu muy def mën na ko ndax bu ko mënuloon. kenn du dem ba woowaat keneen ak keneen ñu fiy ñëw di dugg di génn te ku dem rek dañuy seetlu ni di nga ñëwaat te yaakaar naa ni boo ci gisuloon sa bopp doo ñëwaat. mas ngaa jëflante ak moom. man de amoon na ay jamono waxante ne sonaloon na ma lool waaye depuis bu ma commencé jëflante ak moom alhamdulilah. ci ñaata fan la fajal hémorroïde. moom daf may wax ni 10 jours laa ko war a naan. mais garab yi mun naa ne bu ma ko commencé naan ci biir 10 jours yi avant 10 jours yi sax maa ngi doon sant yàlla bu baax alhamdulilah. macha allah yan kàddu ngay tëjee. di sant yàlla rek di ñaan yàlla lu ma ko jox nii mu yàgg ci moom lool ba mu mën di ci dimbali. jërëjëf waa Rési ci élément yu am solo yi nga xam ne dégtal ngeen ko mu nekk ay kàddu témoignage yu am solo jëm ci jëmm ji nga xam ni moom moo di sëriñ Lassana. sëñ Lassana mu mel ni dégg nga kàddu témoignage yi nga xam ni mbokk yi témoigné nañ ko ci yow mu nekk ay kàddu yu rafet kàddu yi bi nga ko déggee lan la def ci yow. waaw moom laa lay wax ni xam nga léeg-léeg même ba Casamance sax léeg-léeg dinaa faj nit nga dégg nii ñu naan booy day laajte xaalis ma ne la man xaalis tax maa jóg man su ma fajee nit mu wér ma romb ko lu may yëg sama yaram ma rek maa xam moo gën a xaalis. bu fekkee bu ma bëggee ñëwaat ci question yi nga xam ne dencoon naa ko te xel mi fàttu woon ci sëñ Lassana mu mel ni gis nañ ne li gën a sonal doomu aadama mooy ndoxum cité te dégg naa sànq nga lim ay lim yu baree bari te boole woo ko ci da nga koo maîtriser wut wala ndoxum cité moom amoo ci xam-xam. mooy maanaam daa xam ne li may fa dafa bëri waaye démb rek maa am naa si ñeenti ci nit ñoo xam ne ñu ñëwoon pour ndoxum cité. waaw moo leen sonal moo ne bu ñu jógee kay mën naa la jox garabam. maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar ñi nekk Dakar bu la bëggee jot même Casamance sax après mën nga joxe adresse bi pour en cas ñi nga xam ne ñoo koy seetaan te nekk. waaye dëkk Casamance département bi ñu naan Bignona dëkk bi ñu naan Diagoune borom fii Ndakaaru man maa ngi dëkk Kàcc Joola Malika Kàcc Yemaaf si Baaji waaw. ku bëgg am sa numéro téléphone. sama numéro téléphone mooy ñaari numéro yi laa yor. ñaari numéro yi wax ñu ko. mooy 118 222 112 98 beneen bi 118 568 35 06. acca kon mbokk yi ñoo ko déggandoo sëriñ Lassana mi ngi noonu dégg ngeen xam-xam bu am solo bi nga xam ne faram-fàcce na ko fi mu jaar ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba mu jox ko mbiri ak tegtal yi mu ko tegtal ak jaamu yàlla yi nga xam ni mi ngi leen di dimbale di leen xeetale ci xam-xam bi nga xam ni moom la ko yàlla jox dégg ngeen lim fi bokk lim lépp muy nekk ay jàngoro yoo xamante ni yu sonal doomu aadama
nit nag la mu saf ka ko màcc rek moo ko mën a xam te ay fii ay aajo yu bari ñu ngi fi faju see kilifa bu nekk mi ngi bàyyeekoo fu nekk di fi ñëw jëmm ji di la fajal sa aajo kon dégg ngeen numéro téléphone yi xam naa dama koy bamtuwaat rek 78 568 35 06 Dakar Malika 78 222 72 98 numéro yi mi ngi noonu di affiché ci suuf képp koo xamante ni soxla nga Serigne Lassana Baye Fallu maam Cheikh Ibrahima Fall bi rek incha allah rabbi di nga ci jot sëñ bi mu mel ni ñu ngi ci cëppaandaw émission bi yan kàddu ngay tëje ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen seetaan ci Al Amine TV. aw ma seen fay man nag lii yëpp Cheikh Ibra wax na ma ko. Cheikh Ibra waxoon na la gars yi lay ñëw. wax na ma lii yëpp billaay wallaay te kenn ku nekk ñëpp tànkam tegu aajam dina faju yéen a xam ne nag loolu leen di yóotu ay Cheikh Ibra dina faj seen aajo maa lay wax nii bàyyi ñu naa déwén at bii nii bàyyi maa leen di waatal ni kenn ku nekk aajam dina faju incha allah li mu la bind teg du waxantu yàgg ngeen dem si émission di tourner waaye nag lii naa dal ngeen si nag. alhamdulilah. waaw. Al Amine daal moom mooy ki nga xam ne mooy ki ñu wóolu ndegam dañoo wóolu ndegam ñun dañoo wóolu dañoo bëgg ñoom it seeni mbir di baax. waaw incha allah. alhamdulilah dégg nañ ñaani macha allah yàlla na suñu borom defal la tawfeex. dégg ngeen Serigne Lassana Baye Fall bi maam Cheikh Ibrahima Fall bi kàddu yi nga xam ne faram fàcce na ko ak tëj yu am solo yi ñi ngi ñaan suñu borom mu nangu ñaan yi nga xam ne ñaanal na ko télévision Al Amine TV di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex gi ak yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy faral di bàyyi xel yéen ñi nekk biir réew ak yéen ñi nekk bitim réew ñaan gi yàlla na wala ngaan ba ci yéen ndax yéen ñu wóolu moo tax saa su ne lépp lu leen neex rek tasaaf leen rek ci loolu rek la ñuy dox ñu ngi leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex bu baax waa Maroc waa États-Unis yaatu na képp koo xamante ni fu waay nekk rek di seetaan Al Amine TV rek ñu ngi lay bëggee di la siyaare di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex seen émission lasraar la woon seen mbokk seen xarit Seydina Aline Diop tey ñu ñëwoon seet si Serigne Lassana nekk fii ci boori Malika dégg ngeen waxtaan bi ni mu développé ci xam-xam ak fi mu ni dayo bi mu am kon mbokk yi ñu ngi leen joxaat beneen dig daje incha allah rabbi ak keneen ku ñuy seete ji ci émission lasraar waaye ñi ngi gërëm Serigne ki nekkoon ci caméra bi muy Serigne Adjuma nga xam ni macha allah image yi ngeen di seen muy rafet ni yàlla ak jëmmam la ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex di siyaare Serigne Babacar moom mi nga xam ni moom moo réalisé émission bi ñaanal ko suñu borom defal ko tawféex bu baax ci waxukaay bi Seydina Aline Diop Al Amine mooy seen télé yéen a ñu wóolu waaye li leen neex chaque jour ci lañuy dox mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje ak beneen lasraar ak keneen lay doon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.